Assalamu alaikum, yéna wa Sénégal. On la Hassane Diouf, ñu fi ak sama serigne Assane Mbacké. Ma ngi balu wa Sénégal yépp ak ñaanal ñëpp ñu fekke deewen ngeen bal ma ak bal na len ak Yalla nañu Yalla boole jéggal ñu fekke deewen yu bari. Képp ku yew wa Sénégal, Yalla na la Yalla defal jamm. Képp ko xamanteni sa xel nga ci Assane Diouf nga diko xalaat ya xam lu baax la. Ak lu bala xam lu ci mënti doon jéggal na la di jéggalu ñëpp xam di sakku ñaan ci ñëpp kenn do nga la mënta jéggal te ku nekk xam na ko mu ca xéewal yaa ngeen jëf waay.